asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaara mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal tey nag ñu dellu si ci avocat Ousmane Sonko bi ak Mame Mbaye Niang Mame Mbaye Niang moom liñ koy wax mooy man ndekete xaw ma ni woon mooy ministre de la tourisme ministre de tourisme maanaam mooy ki nga xam ne moom mooy dalal gan ñi mooy xaar gan ñi bu ñëwee mu ne leen bienvenue marhaba voilà kon yaakaar naa su fekkee moom la ak taxawaayam bii nii ak Sénégal tey ji nga xam dañuy xaar Sénégal développement yéen ngeen war a bokk ci ñi nga xam ne ni da ngeen ni calme da ngeen ni dalal gan ñi nga xam ne parce que ku nekk xam ne fi mu toll nii tourisme fii ci Sénégal dafa mel ni dafa xaw a sooxe boo demee fu mel ni Maroc man Maroc sax ak dal quartier bu ñuy wax ak dal mos naa fa daje xam Maroc nag wax dëgg yàlla daa neex a defee tourisme ndax sedd na rafet na liggéey nañ réew ma fay waxtaan ak benn tourisme bu fa ñëwoon mu ni ma di ko laaj ni ko lu tax du ngeen dem ay Sénégal ay Mali affaire yooyu noonu di fa defi tourisme ak yooyu noonu quoi mu ni foofu dafa mu ni ma foofu non foofu dafa tàng ba pare dafa cher seeni hôtel dafa cher seen wàllu maanaam consommation pour lekk ak yooyu dafa cher waaye bu dee Maroc ñoom dañuy calculer mu ni man damay calculer bala may ñëw di def tourisme fii ci Maroc damay laajte waaw dund géeg yëpp fan la toll en plus bi hôtel yi ba xam voilà est-ce que luxe naag ya ci ajoog yooyu noonu voilà mu ne ma bu dee Sénégal dafa am hôtel yoo xam dafa luxe na def na lépp waaye dafa cher voilà bu dee Maroc nag hôtel yi luxe na te cherul ba pare lekk gi tamit cherul waaw malheureusement loolu mu wax dëgg la ndax bu dee lu jëm ci wàllu meew ay suukar ay yooyu lekk yooyu nga xam ni malheureusement wax na dëgg waaw wax na dëgg léegi nag mu ne ko waaw mu ne moom non man am na sama xarit yoo xam daan nañ dem Sénégal mais tourisme Sénégal wax dëgg yàlla foofu boo xoolee la ngay lekk ak ya ci aju ba pare dafa xaw a sori bu dee Maroc nag dafa gën a jege lii di Europe te ñun Espagne la ñuy jógee ñëw fii xam voilà nga xam ne kon léegi kon ñooñu seen ministre de tourisme bi ñoom caaxaane woon tourisme ndax xam nañ tourisme li muy def ci am réew lim fay bàyyi ci ab xaalis en plus tamit dañuy bëgg dëkk bu calme bu dal xam nga yooyu noonu am na ci Sénégal am na calme geeg dal geeg yëpp am na Sénégal mais li problème bi moo di ki nga xam ne dafa jiite loolu noonu bu fekkee dañ koy dégg ci ay coow ak ya ci ajo yooyu noonu tubaab yi tamit dufutun dañuy documenté wu dañuy liir dañuy xool àdduna bi voilà fenn fu ci nekk lan moo fa xew kan maanaam ñi nga xam ne tey ji ay tourisme lañ nekk ci àdduna bi partout dans le monde di wër ñoom ñoo la gën a xam ministre du tourisme yëpp ñoo la ko gën a xam parce que ñoom loolu mooy seen liggéey dañuy dox te tamit nekkuñu ñoo xam dañuy ñëw cim réew rek bàyyi fa lañ fay bàyyi rek delluwaat parce que bu ñuy documenté wu ci dañuy yor seen i appareil seen yooyu noonu ñu yor noonu nag dañ ciy liggéey voilà beneen bi parce que lu ñu gis voilà nga xam ne kon ñoom daanaka noonu la ñi nga xam dañuy wër ci àdduna bi de documenté wu ñëw xam nga te ay borom yi xaalis la ñuy doon te ñoom duñu caaxaane seen xaalis parce que dañ koo liggéey dëgg la vacance nag lim leen jaral moom tubaab moom vacance jaral na ko ñu dàq ko ci barabu liggéeyukaayam parce que tamit ñoom loolu dafa bokk ci seenu dund parce que dañuy bëgg di dugg ci yeneen i dëkk di xam di xool ñooñu seen i culture yu baree bëri loolu kon yaakaar naa ne di jéem a fexe ba tourisme yi di ñëw ndax day doxal am réew moom voilà waaye tourisme yi buñ demee ba gis ni wax dëgg yàlla ministre de la tourisme moom daanaka daa nekk ci guerre nuñ koy waxe voilà dañuy daw voilà beneen bi ci des tamit moo di kii nga xam ne moo di Juan Branco nag xam naa ne moom nekk na ku doy waar ku pànk moom waaw xam naa ne kii moom làmbañam damm ko dugal ko ci poosam bu fekkee kii mooy avocat Ousmane Sonko li tax mu takk ay rajo di wax yaakaar naa la tax mu di ko def bu ñu yëgu bu démb doon tey ñu bàyyi ko mu dugg parce que déjà comme avocat la moom bu ñëwee day taxawaayu avocat rek la mu war a layal parce que fii ay avocat ngi fi bari na ay avocat yoo xam ñi ngi fii kenn ku ci nekk ki ngay defaan day wax dong ñu delloo ko voilà day wax client am xam nga voilà défendre client am loolu képp la mënoon def kan bàyyi woon ko sax mu dugg woon moo gën parce que instant yi nii fi mu toll nii moom nitu média la te nit ñi dañ koy bàyyi xel te dañ koy diglu te dafa doon koo xam ne ni ku doy waar la
du bàyyi dara loolu nag nekk na loo xam ne ni danger la te baaxul ci sunu réew ndax sunu réew moom vraiment koo xam-xam ne réew démocratie la réew la moo xam ne ni jàmm ji kenn waxatu ko xanaa kay tension yi yéeg ba yenn yi fi am ba mujj xam nga taman sax maa ngi door a wala boog fàttali ma ko maa ngi door a gis sénégalais bu dem wuti ji ab avocat ca extérieur indi ko pour ñu di ko layal yaakaar naa ne man bu mu jiwoon bu fekkee am na fi nag man xëy na man xaw ma ko waaye en tout cas daal dama daan gis maanaam avocat yi nekk ci dëkk bi doomu dëkk bi ñoo daan layal ñii nga xam ne ni ñooy seeni client te wax dëgg yàlla loolu mooy li gën tamit bu mënee am waaye nag waxuma nag bu ko kenn def waaye xaalis boobu ngay nar a fay koo xam ne ci extérieur bi la nekk da ko yóbbuwaat ci dëkkam rek waa kan nag boo ko fayee sa doomu réew dana desaat ci réew mi xaalis bi day desaat ci réew mi voilà mais nag comme adduna bi moo fi toll jamono fi toll kenn ku nekk kala doy rek ndax adduna moom benn porte la yaakaar naa ne kenn ku ci nekk boo yëgalee sa alal jox ko kooku pour mu défendre la kooku kan koo xam la moo tax voilà kon yaakaar naa ne xuwaan daal nekk na koo xam ne ma ko gisee nitu média la moom média xam naa média moom daanaan la ci moom ni ma gisee nit ñi nii ak ñu ñuy partagé ay tweet yi muy partagé ak i Facebook ak yi kenn xam naa ni moom nekk na koo xam ne ni moom ku mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax bàyyi woon ko daal xam naa ni man ci sama xalaat ci sama gis-gis moo gënoon tey ñu refourlu ko ndax xeeti humilier yooyu noonu tubaab bëgg ko ndax tubaab boo ko humilier rek daanaka jël nga génn wàllam gépp te loolu ay xeeti humilier la yoo xam ne nii daanaka mënoo xam dëgg-dëgg ndax moom wax dëgg yàlla moom fa mu nekk lay nekk di def li muy def te bu boobaa xam nga tubaab yi moom xam nga li dañoo fonk ay tweet ak ay Facebook ak yooyu nga xam ne dañ ko fonk ñoom bokkuñu ak Sénégal yi nga xam ne daane ay tweet ay Facebook lañ ca xam mooy lëmbal ak ay sànni traag ak ay sànni audio yooyu lañ ca xam waaye ñee moom ay tweet ay Facebook dañ koo fonk dañ koo xam voilà ñoom caaxaane woon ko loolu moo tax waaw daanaka ñoom sax foofu la ñuy ëpp la ñuy nekk daanaka ay TikTok yi ña nga xam ne xam nga rek ay xoromal dañuy xoromal ak di comédie ñoom donc ñoo fay nekk voilà mais bu dee ay tweet ay Facebook fii rek lañ ko xam waaye fële te fii sax am nañu ko xam ndax tweet moom du n'importe qui Facebook tamit du n'importe qui li nga fay publier day doon loo xam ne nii xam nga te boo fa publier dara tax te nguur si daa mën a publier waaw mu ko waan branko la xoma daa mën a publier kon daal yaakaar naa ne Sénégal war nañoo gën a dellu si waat suñu xel bu baax a baax a baax te xam ne réew mi dañ koo bokk dañoo war a bokk nday bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo kenn ku nekk la nga war a liggéey nga liggéey ko man da buñ ma joxoon wax dëgg yàlla poste ci fii ci Sénégal wallahi dinaa liggéeyal Sénégal mun waxuma liggéeyal nit de liggéeyal Sénégal ban xam ne man liggéeyal naa Sénégal xëy na nag loolu sama waxin la waaye maanaam amaana li ma bëgg mooy ñi nga xam dañ leen a dénk poste ñu xam ne seen poste yooyu am na téeméer ñu nekk seen ginnaaw yoo xam ne nii poste yooyu ñu leen jox noonu wax de bu leen ko joxoon ñu liggéeyal Sénégal kan nag bàyyi leen xel bu baax a baax a baax Sénégal kon nag yaakaar naa ne lii lañ indi woon tey ci Fall 94 Walf Sénégal ngir ñu ànd ceeg yéen ñu ngi leen di jaajëfal di leen joxaat rendez-vous ak di daje ci kanam tuuti ñu ngi siyaar ñëpp bàyyiwun kenn